astuce bu doy waar waaye astuce bu yéeme li ngeen di gis ni xàmmee leen ko xobu ngeer la bàyyi nga ni dañ koy booleeg tabaarakallahu laurier bu nekk 9 macha allahu taala baxalal bu mu baax nga def ci xorom kii daf lay defar réinitialisation maanaam day réinitialiser sa yaram da koy defal mise à jour day dindi wàllu cat yi wàllu làmmiñ yi wàllu yàqu-yàqu yi muy ngeer kéemaanu suñ borom la ni muy fajee ci biir noonu lay fajee ci biti macha allahu taala da nga koy ut tabaarakallahu ut ci 9 feuilles de laurier ut 9 tabaarakallahu maanaam xobi ngeer ba xalaat bu mu bax nga def ci xorom mais kii guddi rek nga koy sangoo balaa ngaa tëdd lépp lu mu fekkoon ci sa yaram ak lu mu mën ci doon day dañ dina dindi wàllu cat wàllu làmmiñ wàllu yàqu-yàqu te noonu lay bijjee say xéewal te day tax itam macha allahu taala nit ñi sopp la bëgg la tabaarakallahu ni mu simple nag noonu la naqaree def macha allahu taala c'est à partager bu leen ko téye numéro bi 77 la 196. bari na ku ci wax te xamu ko muy yaa waduudu allahu akbar ñu bari wàllu bayre lañ ko jàppee waaye ay bu ñu xamoon buñ ko composé ak lii li ngeen di gis ni laurier la ak xorom kii kéemaanu suñ borom la damay wax ni képp ku ko gis sa chance la inchaa allahu taala bu ko kenn téye bi protection la en même temps ouverture ndax bayre day ànd ak kaaraange bi ma la ci jox ñépp a ko soxla dinañ la bëgg dinañ la sopp dinañ la jox cër dina dindi cat dina dindi làmmiñ dina dindi def dina dindi yàqu-yàqu te ku la gis daf la yéene macha allah la mu amee kon boobu bu ko téye macha allahu taala kéemaanu suñ borom la danga koy mos rek yëf yi macha allah boo ko utiliser nga gis ci kéemaanu suñ borom ci wàllu ubbeeku ci wàllu déblocage total lenn rek nag ngeen ma koy fayee ngeen ma koy wexelee mooy ngeen jullil ma ci yonent yàlla Muhammad képp ku julli ci yonent yàlla Muhammad yàlla na fi yàlla jaare débloqué say mboolem blocage yàlla na nga fi jaare tàkk ba faw bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gaaw demal ut ko 16 feuilles de laurier nga boole ko xorom nga baxal ba mu bax nga jël sa kurus jàngal astaghfirullah ñetti yoon fatihatul kitab benn yoon nga jàng yaa waduudu ñaata yoon 333 yaa waduudu 333 3 ngay jiital teg ci 30 teg ci 300 ëf ko ci ndox mi ànd ak tabaarakallahu laurier bi ak xorom bi lii sangoo ko durant 7 jours kéemaanu suñu borom la kii moom mos xam la def gis xaala ma waxee ko ndànk macha allah bu leen ko téye nag partagé leen ko déblocage total di nga mos di nga mucc bu leen ko téye commentaire yi sallallahu ala muhammad nga def ko sayf ubbeeku macha allah abonné aimé et partagé numéro bi 77 la 196 55 59 Serigne Thiam